بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokk jullit yi ñu ngi sant sunu boroom aji màgg ji te kawe noo ngi koy bàkk di ko kañ moom sunu boroom di ko jaare ci ay turam yu sell ak melokaanam yu kawe yi nga xam ne moom sunu borom rek mooy ki ko jagoo ñu ngi tuub jëm ci moom di muslu ci suñu bon boni bakkan ak suñu ñaawteefi jëpp di seede dëgg ni képp sunu borom gindi na ko kooku dafay gindeeku ba faw ku sunu borom bàyyee ak boppam kooku dafay sànku ba faw di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu gindi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ñaan sunu borom mu dëkkee dotti waamem xéwal ci kaw yonent boobu ak ay saxaabaam ridwanullahi alayhim ajmain dellu siwaat nañ sunu ñetteelu bind mu nekk ñaareelu bind ci dundu alsahabiyul jalil abu bakrin as-siddiq mbokk jullit yi ñu ànd xam ni dafa bokk ci liy suqali ngëm yàlla aji gëm ak li koy wan ni moom kat ngëm mi ngi ci xolam bokk na ca yooyee mu bëgg saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xam ngeen ni mbokk yi nit ki képp ku mu bëgg wala lépp lu mu bëgg bu ñu ko tuddee dafay kontaan bu ñu ko waxee ay mbiram dafay kontaan waaye suñu waxee ci moom lu ñaaw dafay mer dafay yëg fuddatu xol te bokk na ci màndargay ngëm mooy nit ki mu bëgg saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg goo xam ni da ngay yëg ci sa xol ni ñii kat ñeneen ñu dut ñoom bu yonent yàlla yi jàllee ñooñu ñoo leen gën te it ñoom laa gën a bëgg ci ñeneen ñu dut ñoom jox leen seen gëdd jox leen seen àq jéem a xam seen dund jéem a roy seeni tànk ndax fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw loolu waxi suñu borom bu ñu góorgóorloo jéem a defaru ba mel ni saxaaba ya nañu meloon nañu yëg ne ñun sax suñu xel na dal tege nañ ci yoon wi mbokk jullit yi Abu Bakr Siddiq daanaka boo ko tuddee rek tudd nga saxaaba yépp ndax ak mbaaxam ak njàmbaarteem aw fitam ak ngëm yàllaam yóbbaale na mboolem saxaaba ya su ko defee xam dundam day tax ñu gën koo bëgg xam dundam day tax ñu jéem ko di roy xam dundam day tax fi nu tolloon ci bëgg ko mu gën a dollee tey nu ngi continuer di woy ak yéen ci dundu Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu di wax ni Abu Bakrin xayrun min mu'mini ali firawn mbokk jullit yi Abu Bakrin Siddiq aw turam rek buñ ko tuddee lu rëy la jullit bi war a yëg ci xolam ndax martaba yu kawe yi mu amoon te loolu firnde la bu lay wan ne yow mii kat dëgg dëgg bëgg nga Abu Bakar fonk nga ko lool teg nga ko fu kawe bal nag doy na ci li tax nga war a bëgg Abu Bakar mooy yonent bi da koo bëggoon sallallahu alayhi wa sallam foog naa ni suñ la waxul lenn ci fadailu Abu Bakar lu dul ni la yonent bi da koo bëggoon loolu rek bu amul beneen sabab war naa tax mbokk mi nga bëgg Abu Bakar imam Ibn al-Qayyim rahimahullah borom téere yu riche yi borom xam-xam bu bari bi day wax ci ngëneeli Abu Bakrin mu ni fa huwa xayrun min mu'mini ali firawn li anna dalika kaana yaktumu imana wa siddiqu a'lana bi ki ngeen di dégg ñu koy jàng ci suuratu Gaafir wa qaala rajulun mu'minun min ali firawna yaktumu imana ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah kooku nga xam ni bi sunu borom yabalee ab yonentam mu ñëw moom dafa bokkoon ci ñooñu firawna waaye ngëm gu sunu borom defoon ci xolam def ko muñ mënatu koo muñ gis nga ngëm yàlla nag noonu lay mel ci xol bokk jullit ci
gis nga gëm yàlla bu nekkee ci xol nit ki buy fudd du ko tey buy wax du ko tey buy réagir du ko tey parce que jamono jooju maîtrise bi nit doon am pour téye boppam dootoo ko amati parce que xol bi mënoo koo commandé te xol bi ngëm yàlla gee koy commandé loolu moo waral bi mu waxee loola daj na ca fitna yu metti ibn al qayyim rahimahullah mu ni moo ne Abubakar de moo ko gën a foor ñu ni ko lu tax mu ni waa jooja moom da koo muñ da ko doon nëbb ngëm yàlla gi nëbb na ko nëbb lu mu man ngir bañ xam na ni bu feeñee rek lor yu bari da ko ciy fekk waaye mbokk jullit yi Abubakar Siddiq malgré risque yi ko ci fekk yépp nëbbuloon ngëm xam ngeen ni Abubakar bi mu tuubee topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa manifesté wu wanewu te xam ngeen ni mbokk yi booba wane sa ngëm yombul de buñ la koy nettali tey nga yaakaar ni yëpp yi dafa simple mbokk yi simple woon de jamono jooju yàlla xam na ni génne sa ngëm yàlla di ko wane moo gaaral sa bakkan ci dee ñoo bokk benn àtt jamono jooju nit ci daf doon ngëm ba noppi fas ngëmam ci xolam noppi ndax saa bu ñu yëgee ne yow mi topp nga yonent bi li la fekk ci ay menaces subhaana rabbina al aala moo tax ñooñu nga xam ni ñoom ñoo sànni woon ca xeer yu njëkk ya ñooñu nga xam ni ñoom ñoo fekkee woon mitin yu njëkk ya ñooñu kenn du yam ak ñoom bokk ci moo tax Abubakar fitna yu metti Abubakar door nañ ko ci défendre yonent ba mu xëb sallallahu alayhi wa sallam keroog jooja nag ña ko defoon tiit nañ nag yéeféri Màkka yi ko defoon ku mel ni ñoom Utba Abu Jahlin ñoom ak yeneen paa yi ko fekkee woon tiit nañ keroog tiit nañ ndax la waral ñu tiit mooy door nañ Abubakar ci muy défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu daanu xëm bi mu daanoo xëm nag xam nga yëf yi day toll foo xam ni même say mbokk buñ la contré ci li ngay nekk am na moment bu ñuy toll nag deret day sot gis nga biñ ñee Abubakar dafa xëm ñu yendu ba ca gug lëmb sawaay ni këm maaral di tëdd fi mu tëdd xëm deret daa commencé nag di rogalaat nag mbokkam yi nga xamante ni ñoo bokk ci giir gi mu bokk mooy Abubakarin Siddiq di Bani Tamim nga gis nag nit ñi commencé révolté ak a mer nag li wér te wóor ma mooy bu ximmalikuwul fii mbaa mu jaaree fi faatu na leen wér ni guerre tàkk na suñu diggante moo tax ñi defoon jëf ci sax dañoo mujj tiit nag xam nga nit dana def dara di jaay ngóora waaye yëf ya day dem ba bëgg a ëppi loxo mu tàmbali tiitaat gis nga li lay wan ni Abubakar yàlla xam na ni loo ko bëgg rek mérito na lu ko gis nga bi mu ximmalikoo li mu njëkk a laaj mooy xoolal leen ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbaa am na jàmm te moom la doon défendre ba ñu dóor ko ba mu xëm gis nga Abubakar moomu daf doon fësal ngëm yàllaam ay lor di ko ca fekk est-ce que xam ngeen ni Abubakarin Siddiq bi muy doog a tuub gis nga góor gu kéemaane la woon yàlla daf ko defaloon baat bu nangu ci Qur'an gis nga bu doon jàng Qur'an mboole ji dëkkandoo yi dañuy ñëw di seetaan benn bis Abubakar dafa dem di génn di jaamu ji yàlla gaa yi koj ko mu ñëw ci këram defar jàkka ju ndaw di fa jaamu suñu borom ci biir këram gis nga jàkka jooju dañoo mujj léegi jigéen ñi xale yu ndaw yi baat bi ni ko yàlla defee talaaqa ci jàng Qur'an ak ngëm yàlla gi ni mu mel ak buy jàng ni nga yëgee yàlla nit ñi dañ ñëw ci tappaatu sàkket yeeg fenêtre yeeg bunt yi di ko déglu mu jëntal gi dañ koo tere mu génn da ngay gis jigéen ju taxaw fële di jooy lan lay jooy ndax njàngu Abubakar bi ni mu dawee yaram ak ni mu gëmee yàlla te yàlla xam ne ni kii jooy xamul kii li muy jàng lan la xàmmeewul Faatiha Qul a'uuzu bi rabbin naas loolu moo lay wan ne gis nga alquran saa boo koy jàng yow ko gëm yàlla ki ci deful dara ci sa biir xol bi wala nga tiit yow ndax yéefari démb ya buñ daan dégg quran rek dafa am lu muy nokkas ci seen xol yi yéen a ngi fàttaliku wala xanaa dégg ngeen Jubayr ibn Mut'im nee na benn bis damaa toog ba timis jot sama gileem ñëwul ma génn ci àll bi dem di wëri gileem ga nee na ma romb yonent bi julli timis mu ni ma dikk ba tiim ko rek sama yaram bi commencé di kat kati di daw ma dégg muy jàng والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور نينا يونت بي دي جانغ صلى الله عليه وسلم با يكتي أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون نينا سما خول بي دي واجا تاك نينا فيما تخاو سما خول باغي واجا تاك منتوما ديم
mu ne ma taxaw di ko déglu ba julli gi jeex ma dem sama yoon nee na keroog li topp ci sama xol bi xamoon naa ne balaa maa bàyyi dinaa tàbbi ci lislaam nee na aaya yooyu moo sama te moom xamut li wattuur xamut Màkka la wàccee Madina xamut li yonent bi jàng lu mu doon waaye daal alquran ji def na jeexintal ci xolam looloo tax yow aji gëm yàlla ji jamono bi ngay jàng quran war nga am loo yëg ci sa xol gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam jamonoom jooju Abubakar di jàng quran mu jëntal dañ koo tere mu génn waaye teewut nit ñaa ngi ñëw di wër kër gi ngir quran ji mu doon jàng kon yàlla defaloon na ko tawfiq dafa kaana raqiqa al qalb xol bi dafa woyofoon lool borom xam-xam yi dañuy wax ni fatiha sax bu ko Abubakar doon jàng day jooy fatiha nga xam ni daanaka lu bari ci ñun buñ doon jooy ci quran sax day fekk seen yaram sufe na ba tàng fekk yaa ngi ci biir alquran ja waaye fatiha nga xam ci ngay tàmbalee Abubakar da ko doon jàng sax di jooy moo tax borom xam-xam yi nga xam ne dañuy wax ci Abubakar léeg-léeg ñu wax loo xam ne yàlla xam ne tax nga gën koo bëgg gis nga Ibn al-Qayyim ku kéemaane la léeg-léeg day wax ay wax yoo xam ne wax yi ni mu rabbaloog ni mu ñoree ngóor ci koy wax ni mu déggee arab wax ji muy wax ni mu jubee ak ni mu mën a tàbbee ci xol ci ngay xam ni kii li muy wax lu kéemaane la Abubakar Ibn al-Qayyim dafa wax ci moom lii may wax nettali mi ngi ko wax ci téere bu mu tuddee al-Fawaid Badaa'i'ul Fawaid téere bu am solo la bu ndaw waaye la ca nekk kéemaan la ciy njëriñ Ibn al-Qayyim mu ni aayana taa'ira al-faaqati yaxuumu xawla xabbi al-iisaar fa yasiixu man dha alladi yuqridu allaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lahu fa alqaa lahu xabba al-maali ala rawdi ar-ridaa wastalqaa ala firaashi al-faqri fa naqala at-taa'iru al-habba ila xawsalati al-mudaacafa ثم على أفنان شجرة الصدق يغرد بفنون المدح ثم قام في محارب الإسلام يتلو وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى الله أكبر gis nga wax yi yàlla xam na ni mbokk yi dafa daw sax yaram gis nga baat yi Ibn al-Qayyim làqar ci fii dafa xóot te leer nee na aayana taa'ira al-faaqati yaxuumu xawla xabbi al-iisaar nee na Abubakar dafa seen piccam ñàkk di wër peppam joxeel li nga am te muñ nee na piccam ñàkk picc moo xamante ne dafa ñàkk moom la Abubakar seen muy wër fépp dugub woo xamante ni la muy wax mooy joxeel li nga am te toog jàpp ci yàlla man dha alladi yuqridu allaha qardan xasanan kan mooy lebal yàlla bor bu rafet yàlla bu ni soo ko defee rek ma fay la nee na Abubakrin daal di koy sànni peppam alal ci wërngalub ngërëm maanaam bi mu koy sànni joxewu ko ngir ñàkk pexe da koo sànni ci wërngalum ngërëm fekk li muy doon def ànd naag sagoom bëgg na ko gëm na ko bi mu noppee jeexal na takk mu tëdd ca lalu ñàkk fas yéene jaaxaan xaar yàlla lal ba mu tëdd lalab ñàkk la mu fas yéene ca jaaxaan toog xaar yàlla nee na picc mi daal di toxal pepp boobu mu ko saxalal daal di ko koy dencal ca gagab nañ ko fulal gag mooy gis nga picc bu lekkee xale yi bu ñu reyee picc fi tolloog dënn bi dafa am benn mbuus bu ñuy tuddee xawsala mooy gag ci wolof gag mooy boo rendee picc mi foofu boo ko xottee danga ci ngay fekk dugub jaag yooyu yëpp ca la koy denc loolu mooy gag moom la yonent sallam naan ñi nga xamante ni ñoo dee ci seeni ruux ci gaggu picc la ko suñu borom di def ci àjjana nee na mu picc mi daal di koy jëlal dugal ko ci gaggakaay ñu dencal la ko ëllëg ñu fay la ba sa xol sedd nee na picc ma daal di yéeg ca kaw garab ak dëggu nag di way ay wayam nee na wayam moo dëppoog li suñu borom naan wa sayujannabuha al atqa tey rek dinaa la soril wa sayujannabuha dinaa la teetal sawara wa sayujannabuha dees na teet ci sawara al atqa ci ragal yàlla kat alladi ngóor ci nga xam ne yu'ti maalahu day joxe alalam yatazakka ngir bëgg amul sellal wax ji li muy xóot li Ibn al-Qayyim bëgg a wax mooy Abubakar daa àndaale alal ju dul jeex ci keppaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ku ne xam ne ni alal dafa neex ci xol ku ne xam ne ni alal borom da koo bëgg ku ne xam ne ni alal ak kawari bakkan ñoo bokk yem booy ñod di rek rango ñu bët di génn Abubakar Siddiq radiyallahu anhu mu fekk yonent bi naan kaay leen ngeen jël seen alal di lebal ko yàlla ki ngay lebal gisoo ko
bis bim lay fay xamoo ko dégg rek nga ci am lam lay fay xamoo ko ay diggi kese la gëm rek moo mën a tax nit ki góorgóorlu foofu Abubakar yëkkati li mu am ci alal ak alal ni mu neexee ku nekk xam nga li nga am fi mu la toll mu yëkkati ko daal di koy joxe te bi mu koy joxe joxewu ko ngir ñàkk pexe daf koo joxe ngir gëm ak bëgg ab yool ëllëg nee na bi mu ko defee borom bi subhanahu wa taala daal di koy fayal li ñuy tuddee almudaafa mooy dencal ko xoolal aaya ci jeexintalu suuratul Layl alladi yu'ti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigaa wajhi rabbil a'la waaye xool lim jeexal wala sawfa yarda yàlla mooy dinaa ko fay ba mu xam ni kontaan naa ci moom mbokk yi lii waxuma la sax ngay jàng ñu naan ci Abubakar lañ ko wàcc waaye moom Abubakar laax muy jàng aaya ji di ko jiitee moom Abubakar mu nekk ci biir këram di lekk di naan di dégg ñuy jàng aw saar woo xamante ni moom la yàlla lay waxal mbokk yi loolu lu ko gën a rëy mbokk yi nag xalaat nañ ci loolu ndax li mu ngi nooyu wa sayujannabuha al atqa xoolal yàlla wala sawfa yarda kii moom yàlla nee na dinaa ko fay ba mu gëm ni kontaan naa ci moom nga nekk sa biir kër bu imaam jiite Abubakar topp te gannaawam mi ngi xam ni kii moom lay waxal su dee moo jiite moom dégg na aaya ji moom lay waxal fii ba yawmal qiyaam fépp fu ñu jàngee aaya ji xam nañ ni Abubakar moo tax mbokk yi jàpp naa ne bu fekkoon dañ ni nguur ci amut lenn ci ay ngëneel wala wax ji lu dul bii rek yow mii borom xel war ngaa xam ni lii moom ëpp na sax ci ay ngëneel ndax yàlla bu ne la kontaan naa ci yow amatul loo soxla parce que lépp looy wëri kontaan naa doom ngay mujjee doomu aadama lépp lu muy wut ci mbaax dugg àjjana ak tàbbi firdaws ak dee ci shahid ak am lii ak am lale yooyu yëpp malaaka mi nga mucc ci ay ñu jox la sa téere ndeyjoor yooyu yëpp yàlla gërëm na la doomu fa lay mujj amul fenn fu muy mujj comme fa lay mujj nag moom fam na la mujjee fépp moom tëbal nañ ko classe yëpp classe yi nga war a jaar pour am sa diplôme tëbal nañ ko yëpp suñu borom ni ko la saw fa yarda yow moom examen bi jàll nga te egseegul mbokk yi loolu rëy na de alaxira ak la nga fay dégg tiisu ni mu méttee suñu borom ni ko yow moom at na nga te deewagoo wala saw fa yarda mooy dinaa la kontaan naa ci yow jeex na gis nga aayaat yi mbokk yi ak wax yi saa su ma ko waxaan dama ciy teg ni lii moo lay wax ne saxaaba yi mérité woon nañ li ñu leen di wax kan ci ñun mooy koo xam ne bu ko suñu borom waxoon kontaan naa ci yow nan lay def wallaay sa góorgóorlu gi day wàññeeku sa xel day dal parce que ku àgg fa nga doon jëm ku doon yéeg di yéeg ba àgg ca kaw foo jëmati da ngay toog mbaa nga dëpp R+3 nga yéeg ba ca kaw terrasse troisième ba da ngay dëpp mbaa nga toog waaye mënatoo jëm ca kaw lan ngay wuti lu dul ngërëmal suñu borom borom bi bu la waxee gërëm naa la fii ci kaw suuf keroog lañ gën a mën a jooyal yàlla keroog lañ gën a mën a naafila guddi keroog lañ gën a yokk seen alal di ko joxe fii sabilillah mboolem loolul séentu ci mbaax keroog lañ ko gën a man te it naan bu dara desul lu ñàkk dugg àjjana dama yaakaar ni man lay doon loolu moo lay wan ni ñii liñ leen di wax mérito nañ ko lool mu ni nataqat bi fadlihi al ayat wal axbaar ay ngëneelam aaya alquran yu bare bari wax na ko moom Abubakar waaye ay xabaar yu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne lu mu wax dëgg la ay ngëneelam feeñ na ci wajtamaa ala bayatihi almuhajiruna wal ansar gis nga xawma kan lan naan ak jaayanteem ñii ànd nañ ci ñii ànd nañ ci wala bàyyi diw àndu ci waaye Abubakar bokku ci Abubakar ñëpp ànd ci yonent bi moom fi mu doon toog sallallahu alayhi wa sallam xool nañ ba xool xam nañ ni amul ku la ko gën a mérité gis nga ñiy wax naan Ali dafa jaayante wala yu ay wax la rek yàlla xam na ne Ali ibn Abi Talib ci ñi gën a fonk Abubakar la bokk dinaa tudd leen ci ay waxam loolu ngir tontu ñenn ñi nga xam ni ñu ngi ñuy bañ loo Abubakar soo gisee dars yi am solo damay wax mbokk yi am na ñoo xamante ni li ñuy wax Abubakar wallahi jar na xotti suuf si dugg sax ngir bañ kaa dégg ndax dënnu dégg li ñu koy dégg rek loolu war nga caa ci am ca bàkkaar ci saxaaba bu toll nii ñuy wax ci moom wax yu ëppee noonu yu ñàkkee yar noonu suñu jàngalee suñuy gone ñen ñooy saxaaba yi bëgg gën leen bëgg fonk gën leen fonk seeni nopp bu mën a dégg mukk kuy ñëw di wax ci ñoom lu ñaaw loolu mënul nekk Abubakar Siddiq ku rëy la fa suñu borom moo tax Ibn al-Qayyim mu ni man de dëgg yéemu naa ci ñi nga xam ne ñoo bañ Abubakar mu ni ñii de sa yaboo nga yëg ni seeni xol tàkki sawara ma ngi koy jàpp nee na saa bu ñu jàngee ngëneeli Abubakar rek seen ak toroxtaange di gën a rëjj ci suuf te it nag Abubakar kenn mënu koo tilimal ba mu ci Abubakar kenn mënu ta wax ci moom lu ñaaw ba mu ñaaw gis nga Abubakar yàlla def na bëgg nañ ko ba noppi
te fi mu ne fan ko bëggee gis nga garab boo koy jubbanti da nga koy jubbanti ca ndaw gis nga bu taaj bu xëfee dëj boo koy jubbanti da nga koy yàq mbaa nga gor ko maanaam bëgg gi ñuy bëgg Abubakar dëj na ci suñuy xol ba kii wax lu ñaaw ci Abubakar yow yaay gën a suufe di gën a soof ci ñun waaye fekk na Abubakar mu ngay gën a kawe ñu koy gën a fonk bi ñu ko wooyee ci lislaam nee na fa maata la asam wala aba diitatul hésité wul waxul xaaral ma seetaat sama xel ba xam affaire bi nangam dañ koo woo rek mu egg moo tax wa Siddiq nee na dafa muñ ci nattu yi nga xamante ni moom la tàmbali bi lislaam amoon mbokk yi affaire yi métti woon na de mel woon nii de tey jii bu jamono soppee ko ba nga nekk sa biir jàkka say moket nooy lool say bantiloo di tàkk nga jàpp ni yëf yi su jàkk yi diw moo dàq suma jàkk da ngaa fàtte ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàkkaam ja tuwaatir ba ay lii si tàndarma la bu naajee ñu lakk bu tawee ñu seen xanaa da ngaa fàtte ni jàkka ja dafa gàttoon lool Hasanul Basri ne kaana arisan ka arisi Muusa mbaar la moo xam ne ko am taxawaay boo leen ni daj kaw ga xanaa xamoo ni ñoom koo ci musaan a gis jëba mu nga am ay tupp tupp parce que amuñu woon ay moket ay xeer yu sew yi ñu tuddee alxasa moom la ñu feesaloon jàkka ji soo gisee xadis bii ñëw naan kuy sujjóot bul def dox foo nekk rek ngay def nii su na da koy tere su mënta ñàkk muy defal benn yoon wala nga bàyyi lu ko waral bu yàggee day indi po lu dul da ngaa yëg ni xeer yaa ngi lay lor li ko waral mooy xeer ya fa nekkoon xanaa xamoo ni xaj yi ci tàmbali mbir mi dañ daan dugg ba ci biir jàkka ji ndax ñàkk ay bunt ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen jamono jooju am na ñoo xamante ni fitna dikkal na leen joo xam ne yàlla rek moo ko xam moo tax boo yaakaaree ni yëf yi dafa simple wallahi xamoo li nga nekk lu mu doon ay nit ñoo sacrifié woon seeni bakkan wa Abu Bakrin awwaluhum moo ca jiitu woon ba yëf yi egsi fii mu yegsi tey nga xam ni kenn ku ci nekk saa boo yeewoo sa bakkan mi ngi yenn ci xottu gerte boo tëddee sa bakkan mi ngi fanaan ci xottu gerte Abu Bakrin Siddiq moomu yëkkati alalam nag te li gën a yéeme mooy ci commencement l'islam bi li mu def ci alalam kenn def ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi muy faatu fekk na gërëm na ko ثاني اثنين إذ هما في الغار تكفل في القرآن من كان قرين النبي صلى الله عليه وسلم في شبابه الجواب أبو بكر كم مو نيكون رek àndandoo bu diir yonent bi ma nga xam ne xaw nañoo maase nekk ay xarit ba noppi maase Abu Bakar la xam ngeen ñaari at la ko yonent bi magee woon sallallahu alayhi wa sallam man dha alladi sabaqa ila al iman min ashaabi kan nga yaakaar ni bi yonent bi wootee ci ngëm yàlla ci saxaaba yonent bi kooku njëkk a wuy si tontu ba mooy Abu Bakar man alladi afta bi hadrati nabii sallallahu alayhi wa sallam tontu ba mooy Abu Bakar saxaaba yëpp ku ci musaana toog yonent bi toog miik ngay def waaye di ubbee di wax am masala ci jamono yonent bi Abu Bakar moo ko njëkk a def te yonent bi iqraar ko ci sallallahu alayhi wa sallam man awwalu man salla maahu Abu Bakr ki njëkk julli ànd ak moom la ki mujjee julli ànd ak moom it nag ca julli ga mooy ci julli fajar gam julli ba yor jot mu faatu Abu Bakrin la kan mooy ki nga xamante ni bi mu faatoo suuf sa mu tëdd fa lu tolloog ñaari at ka ko fa njëkk a fekk di nekk wéttalam ci biir suuf kooku mooy Abu Bakrin Ibn al-Qayyim mu teg ci lu am solo mu ni taarifu xaqal jaar dëgg dëkkandoona da ngeen war a xam àqam ma tegal ko ci nii kon ñu réew ñi nga xamante ni xamuñu kuy Abu Bakar war nañoo xam yii kon ñi nga xam dañuy yëkkati ay kàddu yu ñàkk yar di ko teg ci Abu Bakar te fekk daanaka foo jëlee yonent bi teg ko première position rek Abu Bakar ngay teg ñaareel yàlla xam na ni su fekkonte ni xam nga dëgg Abu Bakar ñi ko yonent bi fonkee woon day fekk nga fonkoon ko ba pare waaye xam gi nga xam ñi ko yonent bi fonkee day tax nga yokk fonkeel gi parce que yonent bi bokk na ci bëgg ku mooy lu mu bëgg rek nga bëgg ko gis nga benn bis Abu Ayyub al Ansari bi yonent bi gàddaayee ñëw Makka Madina gëléem gi daa ñëw ba dal buntu kër Abu Ayyub bi mu dalee buntu kër Abu Ayyub sahaaba yonent bi naa bàyyi leen ko ne kon fii mooy wàcc waay ñu wàcc kër Abu Ayyub dañ koo tabaxoon ak birigi ban mu am comme genre étage këru suuf kër kaw Abu Ayyub ni ko yonent bi yéegal ci kaw ma xaar ci suuf yonent bi ni ko déedéet du ma yéeg ci kaw Abu Ayyub ni ko mukk man du ma la tiim mukk balaa caag ma fanaan biti waaye du ma tëdd ci lal mukk tiim la ñoom ñaar xëccoo bi metti yonent bi ni ko man damay am ay gan te gan yi bu ñuy ñëw yéeg ko wàcc du yomb fexe ba convaincre ko Abu Ayyub dal di yéeg ak ñàkk fexe na gis ni bi ñu yéegee mu lal ba war a tëdd mu ni soxnaam waaw yonent bi ban côté la tëddee ñun waa fi ñu tëdd duñ ko tiim fuñ puus rek ñun waa puusal fene mu puus fële xel mi ni ko baa du côté bii la nekk ñuy puus di puus ba ñu rajax ndaa la mu toj
gis nga bi ndaali tojee ndox mi di wadd mbubb yi ñu sol ñoom ñaar la ñu summi di def yaramu neen di ko napp ndox bi ngir bu mu seen laal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Abu Ayyuba xëyee daa ñëw ci yonent bi ni ko dama la koo ñaan ngir yàlla bul ma laaj lu xew wàccal rek baal ma wàcc ci suuf nga dëkk ci kaw yonent bi doo ko nangu loolu Abu Ayyub xëy togg añ jox soxnaam mu togg ñu yàkkal yonent bi ubbi ndab li xool da lekkul Abu Ayyuba ñëw xool gis yonent bi lekkul yàq bi àddina di waaj a tukki ci kanamam lan moo tax lu tax yonent bi lekkul suma lekk yonent bi ni ko waaw Abu Ayyuba ni ko waaw lu tax lekkoo sama yàq bi mu ne ko togg bi dafa am laaj te man ay malaaka dañ may dikkal waxtu wu nekk ma bañ mu xeeñal sama gémmiñ Abu Ayyuba ni ko a xaraamun huwa ya rasulallah laaj lekk ko dafa araam mu ni ko déedéet araamul de Jibril mi may ñëwoon laay bañ bett ma fekk sama gémmiñ ngi xeeñ xeetu laaj Abu Ayyub xam nga lu mu ko wax idan akrahu alladi takrahu ya rasulallah léegi man bu ma kenn toggalati di ci def laaj léegi maadaama yonent moom mi ngi koy moytu rek te loolu laaj dafa dagar te day faj dafa baax waaye pour war la saxaaba yi fi ñu tolloon ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangam di yonent bi bëgg ko rek nga daal di ko fa fas yéenee bàyyi yow te fekk islam sax waxu la bàyyi ko seen ak bëgg foofu la yeggoon seen ak bëgg du ma wax foofu la yeggoon damay wax romb na foofu sax waxoon naa leen fi gis ngeen Abu Hurayra tam doon ñëw rek dégg yonent bi ne toog leen mu dem toog ca naajo moom topp toowut kan lay waxal maanaam ñoom seen ak dégg ak topp yeggoon na fii ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga da nga daan gis nit ñi doon défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeetu défendre goo xam ni maanaam man naa alku naa yàqu te yonent bi def si sallallahu alayhi wa sallam te gàddaay ga Abubakar da ko doon def léeg-léeg di Abubakar day daw dem ci kanam ba mu yàgg mu ñëw yonent bi ni quoi ci lu muy def ni mu ne ko damay dem ci kanam ba mu yàgg sama xel dem ci mbaalu lay lor du accès ci côté ginnaaw ma dem ci ginnaaw mu ne ma dem ba mu yàgg ma ne mbaa ci biir ngeer yi du am lu fay génne mu ne ma dem côté boobu mu ne sama xel mi dalul fii ak ñu yegg mu ne ko lii da koo jara mu ne ko kay jar na lu ko ndax bu ma faatoo man Abubakar dong moo faatu waaye yow boo faatoo xeet wi yëpp ay faatu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Abubakarin kon ku yayoo la ay xeeti ngëneel aku tagg aku way aku bàkk ndax li mu liggéey ci lislaam ak ñi ko yonent bi fonkee woon sallallahu alayhi wa sallam ñaata yoon nag muy défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alalam ci jëmmam ci léppam dëgg-dëgg Ibn al-Qayyim mu ni man yéemu naa ci ku bàyyi ba digg bëccëg jant bi ni dang bay lakk nit ñi nga bëgg a wut loo xam ne day baare jant bi ngir wane ne jant bi newu fi mu ni kon kii jéem a xas Abubakar loolu ngay def kii xas Abubakar di ko ñaawal ak di wax ci moom lu ñaaw mi ngi mel ni waa ji bàyyi ba digg njolloor jant bi tàng muy jéem a nëbb jant bi loolu mënta nekk da ngay sonn rek loolu olof yooyu lépp naan suul ker du ko teree feeñ dëgg-dëgg Abubakarin ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tiit lor ak ci yonent bi ni ko na sa xel dal yàlla moo ñu ñetteel tiit ga dañ xolam dal alquran wàcc thaniya ithnayni id huma fi lgaar id yaqulu li saahibihi la tahzan inna allaha maana mu ni wallahi xubbuhu rasul xanafiya gis nga bëgg Abubakar rek mandargaangoo koo gis mu bëgg Abubakar rek mu ne mandargaagu mu lay wax ni kii ci yoonu set wicc wi la tege maanaam kii moom teg na tànkam ca yoonu mu ni wala naataqidu fi gayrihi hawaana mu ni ma ahbabnaahu li hawaana bëgguñu Abubakar ngir dañoo topp suñu bakkan de te it nag duñu fas ci moom loo xam ne dafa wuuteeg suñu bakkan tamit nee na wa bughduhu yadullu ala xubsi tawiya nee na ku bon dëgg olof moom bu la xoolee yàgg mu yow ku bon nga xam nga ni xolam jeex na ci yow li ngay jëf ni yow lii rafetut loolu ay xeeti yedd la waaye yow ku bon nga buñ la ko waxee rek wax nañ la lu bon moo tax ñii rawaafid ñi nga xamante ni dañuy wax lu bon rawaafid bu yeeg chia ay yeeg nga xam ne tey tasaaru nañ lool di wax lu ñaaw ci Abubakar benn imam day nettali nee na am na kenn ci rawaafid yi balaa moo nekk ab chia danañ sàcc mbaam di jaay maanaam moom liggéeyam mooy sàcc mbaam di jaay nee na bi muy sàcc mbaam di jaay ba xëy ñu waar ko mu tuub ci sàcc dem nekk ab raafid benn borom xam-xam woolu ko ba mu ñëw mu ne ko léegi da ngay bàyyi li nga nekk nga dem delluwaat di sàcc mbaam ndax jàpp na ne ci nga ëppee tiyaaba sax li nga nekk nii mu ne ko dellul ngay dem di agressé di sàcc mbaam di jaay mu ni foog naa ni ca loolu xam nga sàcc moom baaxul waaye da ko bëgg a wan ni li nga nekk bon na bonaay boo xam ne delluwaatoon di sàcc mbaam di jaay sax a ko gën kon xam ngeen ni mbir mi rëy na lool
ku dellu ci téere bu mel ni minhaju sunnatu nabawiyya nga xam ne 9 mujallad la ibn taymiya rahimahullah moo ko taalif téere la boo xam ni da nga xam dëgg ñii ñooy ñan ak seeni pas-pas kon Abubakrin Siddiq radiyallahu anhu saxaaba yi yëpp moo ci gën wax dëgg yàlla bi nga xamante ni faatu na saxaaba yëpp dëppoo nañ ci ni moom moo leen gën moo tax doy nañu rek ki nga xamante ni moom day wax lu ñaaw di ko jëme ci Abubakrin Siddiq ba pare nee na ci Ali lay askano dañ naan ko déglu li Ali wax radiyallahu anhu dañu ko radiyaka rasulullahi li diinina afala nardaaka li dunyaana Ali loo xam ci xilaaf ak Abubakar mu ni koo xam ne yonent bi muy dund koo xam ne bi yonent biy dund bi mu soxlaa ko remplacer ci sunu mbirum diine Abubakar la jël bi jiite jotee yonent bi dañuy Aïcha waxal jottali waa jàkka ja nañ wax Abubakar na jiite jigéen ñi dugg mun ñu ne Abubakar bi bu jiitee kenn du dégg ndax jooy mi bari nañ wax Omar mu jiite gis nga bi yonent bi nekkee ci néegam dégg baatab Omar ibn al-Khattab dañu bëri xanaa waxuma leen woon wax leen daal di wax ju dëgër waxuma leen woon ngeen wax Abubakar na jiite ba Omar dafa tiit Omar da caa mer sax lu tax mu mer te mu mere ñi ko wax mu ne yéen lan moo tax ngeen may wax jiiteel su fekk yonent bi wax ko ndax bii ji daa fekk dafa foogoon yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam te la yonent bi waxoon inna kunna sawaahibaatu Yuusuf gis nga Abubakrin Siddiq benn jigéen daa ñëw bokk na ci li borom xam-xam yi sukkandiku di wane ne yonent bi sax dafa tàmbali woon di def ay def ci maa ngi batale tey waxu ko saxaaba yi benn jigéen daa ñëw ci moom mu fajal ko soxlaam ba pare mu ne ko dinaa dellu siwaat yonent bi ni ko na nga dellu siwaat mu ne ko waaw su ma dellu see fekkuma la fi ku ma fiy fekk mu ne ko boo fekkul di nga fekk Abubakar ay fan rek mu faatu ñenn ci borom xam-xam ñu ne dafa mel ni yonent bi loolu la gisoon moo tax mu naan bu ñu ko fekkul ci fajum aajo ndax ki nekk amir ndax yonent bi moom nabi la mursal la yàlla moo ko yónni woon waaye képp koo xamante ni mu ngi ñëw ci ginnaaw mooy amirul mu'minin wa xalifatul muslimin kon ku fekkul yonent bi moom dañuy fekk gis nga wax ji ni mu dëppoo jëf ci kon moo lay wan ni yonent bi daf koo teeloon a préparé moo tax Ali ibn Abi Talib ni ko sunu mbiru diine moo gën a foor sunu mbiru àddina comme yonent bi daf laa wóolu woon ci sunu mbiru diine sikk wut ci ni ñun dañ lay wóolu suñu mbiru àddina wax jooju moo maandu bokk yi suñu mbiru àddina mooy kay jiite ñu nekk amirul mu'minin suñu mbiru diine mooy julli gaag ila axiri masaa'il ca des dina ñëw ca kanam keroog bi Abubakar faatoo Ali daf koo seedeel seede yu daw yaram seede yoo xam ne saa boo ko jéggee da ngay xam ni kii ñii askanoo ci moom di wax ci Abubakar wallahi wax la wul leen loolu kon Abubakrin Siddiq njàmbaar la woon joo xam ni jàmbaar yi fakk tëdd la woon joo xam ni daanaka tudd ko rek ahlu siira yëpp xam nañ ko borom xam-xam yi ñu ni mboolem mashahid yi yonent bi fekkee Abubakar fekkee woon na ko te bu leen fàtte ni min nahiyati shaxsiya jëmm la woon joo xam ni njoolul gàttu waaye nag amul woon yaram dafa tuuti woon gis nga ko tuuti woon la tuuti ba àgg ci lool waaye gis nga li muy tuut fit wax ko ëpp moom Abubakar jëmm ci fit wi ëpp jëmm ci gis nga keroog Uhud saxaaba yu bari dañoo daw lu tax parce que Uhud dafa métti woon ndax dañoo jekk woon seeni noon ba di leen gañe waaye mooy ku ñu mooy ndigalal yonent bi saa sallam tax na yéefar yi jekku leen jekku métti tiim leen rey ñu bari dañoo daw ci saxaaba yi waaye Abubakar ci boppam dafa bokkoon ci ñi riposte taxaw ngir moom xelam xalaatul di daw di bàyyi yonent bi saa sallam loolu moom xalaatu ko dee sax moo ko gënal moom maanaam moom mbir mi dafa àggoon ci moom foo xam ne nañ ma jaar nappaaje ma dee yonent bi def si moom baax na kon jàpp naa ni kooku ku kéemaane la woon mbooleem xeex yonent bi xeex sallallahu alayhi wasallam bal na keroog Tabuuk sax gis ngeen moom laa métti li ci dars bi passé nga xam ne waxtu cooroon la woon métti lool Abu Zar tardé keneen tardé Kaab ca la tardé woon yëf yi métti lool alquran di ko tudd keroog yonent bi raaya ji mi ngi ko joxoon Abubakrin Siddiq radiyallahu anhu wa arda Abubakrin Siddiq bi mu tuubee dañuy wax ni amoon na 40,000 dirham ñeen fukki junniy dërëm su doon suñu jamono ji kon da nga koy bëgg a firi 200,000 déedéet lii ay millions la woon de 40 li ñu tuddee dirham maanaam baatab dirham ñun moom lañ yaakaar dirham ñu ne dërëm nga yaakaar ni dirham akub dërëm ñoo tolloo déedéet gis nga bu ñu ne la 40,000 dirham lii ay millions yu bare bari boo ko wecceekoon ci jamono ji la waaye nee nañ dem na ba deseetu dara parce que lépp daf koo financé ci projet islam yi kii dafa nekkub jaam ñu di ko fitnaal mu jënd ko
te def na ci ñu bari Bilaal da caa gën a siiw rek nag yonent bi dafa soxla ku préparé xeex bi dafa soxla ku nangam dafa soxla ku nangam xam ngeen ne Usmaan ku ne xam na ni milliardaire la woon ak li mu def ci alal li muy bari kon bu yonent bi taggee Abubakar ci alal ci xeeti taggin wii da ngay xam ni kon Abubakar def na lu rëy te it nag def toujours nag ka njëkk a def day yóbbu ndam la Abubakarin moo njëkk a dajale téere yàlla bi di alquran mu nekk mushaf comme niñ ko xamee bokk na ci saxaaba yi ñu mën a cité nit ñi mosuñoo naan sàngara lu jiitu l'islam jaahiliya gi taxul di wax l'islam taxul di wax waaye Abubakarin dañuy wax ni moom la ñu xam ci ku njëkk a wàccu ngir yëg ni daa lekk lu mu war sa lekk subhaana rabbina al aala Abubakar dafa amoon benn jaam xam nga ñoom niñ doon traité jaam bi su bëggee gore da ngay ñëw ne sa sang man kat dama bëgg libéré wu sang bi ne la boo fexee ba am 200,000 goreel naa la léegi waa ji moo xam day taxan di jaay moo xam day yem dambay këriñ moo xam day yem dambay jën lu mu mën a def l'essentiel na matal 200,000 pour mën a gore waa ji saa bu xëyee rek dugg ci dëkk bi liggéeyi pour bu ñëwee verser Abubakar ngir mën a gore waaye dërëm bu mu andi rek Abubakar danaa ko foo ko jëlee gis nga ni ma nee moytu de foo ko jëlee mu ne ko man kat bàyyi diw laa romb mu yenu saako këriñ ma dem yenul ko mu jox ma nangam man kat bàyyi diw laa romb ca nangam ja benn bis Abubakar dafa xiif ba xiif bi jéggi dayoo jaam bi daal di indi jox ko rek Abubakar laaju ko xam nga boo xiifee léeg da ngay ànd ak sa sago da ngay tax rek sa Abubakar jël lekk di wax Abubakar commencé lekk jaam bi ne ko waaw yow sanjaati ki lu tax tey laaju ma fan laa jëlee lii mu ne ko wax nga dëgg de foo ko jëlee mu ne ko man daal su mu waay ay jamono bu yàgg ay nit daal laa romboon rek ñuy wax affaire bu xaawa man ma wane ne mën naa affaire bu xaawa man na maa seet mu ne ma daal di koy seetal petaawal nee na bi ma ko petaawee mu dig ma dana ma fay gisatuma ko nee na tey daal damay dox ba ni dareet ma dagg koñ mu damm koñ rek ma jàkkaar la ko ma ne ko fay ma sama gisaane ba nee na moom la ma fay moom la la indil nii la hawla wala quwwata illa billah Abubakar dafa mer bi mu jógee xam nga lu mu def dafa jël baaraamam dugal ko ci biir gémmiñam loolu nu mu tudd ci wolof waaye yooyu nag xamoon naa ni kaw lu nga dëkk man ñii laa laaj waa Ndakaar loolu moo tudd looju dafa looju mooy nga jël sa baaraam bi dugal ko ba ca biir gis nga boo ko dugalee am na aw làmmiñ wu sew wu nekk foofu wallahi mbokk yàlla moo kii maa ne bind gis nga fi mu nekk nii da ngaa yaakaar ne làmmiñ woowu par hasard la fa nekk gis nga saa nit jigéen buy soq di jël ndox di ci wis pour soq bi mën a baax gis nga làmmiñ woowu dafa am ay xeeti huile bu muy sireti mooy comme ni nga def sireti di tëfli gis nga sooy lekk bi pour mu mën a jàll ànd ak li mu war a àndal lépp def jeexintal ci yaram wi jamono bi lekk biy dugg làmmiñ boobu mooy sireti di ko tooyalal lekk bi di ko tooyalal yow yëgoo ci dara làmmiñ boobu loolu mooy liggéeyam day sireti ba lekk gi mën a jàll ci buli gi bu àggee mën a wàll loolu mooy liggéeyam Abubakar bi mu loojoo di commencé di wàccu benn surgaam nee na Abubakar daa wàccu keroog ba ma foog dana wàccu deret ba mu yàgg xam nga booy wàccu boo bëggee wàccu mu gën a gaaw da ngay naan ndox mu bari boo naanee ndox mu bari booy looju rek danaa faf génn nee noonu la Abubakar def biñ ne ko doo arrêté mu ni déedéet xanaa mu wóor ma ni wenn pepp desul ci sama gémmiñ gi ndax bëgguma lekk suba mbokk jullit yi mu ndax ñun tey ñu ngi contrôler li ñuy lekk est-ce que xam ngeen ni lekk lu lew day tax mën a jaamu yàlla benn borom xam-xam bu ñuy wax Sahl ibn Abdillahi Tasturi day wax ni man akala al xalaala ataa allaha shaa am aba gis nga lekk lu lew énergie la da ngay sopp yàlla mu neex la ak mu naqari la est-ce que xam nga ne li ngay lekk lu lewul bu ci duggee yàlla da lay natt da ngay nekk nax bun hawa ku fënax ngay doon doo mën a jaamu yàlla da ngay tayal est-ce que xam nga ni wenn fépp sa yaram wi boo xamante ni riba moo tax mu duuf amul fuñ ko mën a tetalee bu dul tàbbi biir sawar loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam est-ce que mbokkam jullit li ngay lekk yaa ngi koy xool ndax lew na ndax dagan na Ibn al-Mubarak mooy wax ni comme ñun da ngay jëkk sa biir néeg nga gis juróomi dërëm nga ni juróomi de comme sama biir néeg na maa ko moom mu ni nee na damay fekk juróomi dërëm sama biir néeg ma xool ko samay sikk sàkk maa ko moom est-ce que gan waddalu ko fi mu ni ma jël ko du ma ko lekk parce que wóoruwuma koo lekk moo tax yent bi ni képp ku wattandiku yu lënt yi sa diine set na sa ngor ñoŋ na waaye képp kuy dugg ci yu lënt yii
yëgal ni ci kàmbug lu aram nga ñëpp nga gën a jege kon mbokk jullit yi Abubakar fii la àggoon ci moytandiku ak mbaax baax yi ñu koy seedeel yan ngëneel wala lenn ci ay ngëneel yéenu xam yoo xam ne mbokk jullit yi Abubakarin am na ko ak Siddiq radiyallahu anhu Abi Saïdin al-Xudri radiyallahu anhu nee na yonent bi nee na inna amanna annaasi alayya fi suhbatihi wa maalihi Abubakar addina warngal kap ki ma gën a wóolu ci def ko ab xarit di ànd ak moom di ko sol samay secret mooy Abubakar addina warngal kap ki ma gën a ñeme alalam mooy Abubakar Siddiq walaw kuntu muttaxidan xalilan gayra rabbi lattaxadtu Abubakar xalila su fekkoonte ni damay jël kenn def ko xarit ñu ne ah diw kay ma boo ko bëggee kii rek demal ci diw mooy xarit ba mu ne kon yëgle ni bu dul sama borom kon Abubakar lay doon nee na walakin uxuwatu lislaami wa mawaddatuhu li fi nekk kay mooy mbokkoog l'islam bi ak nit ñu digale ñu ànd benn waaye daal yëg leen ni laa yabqayanna fi lmasjidi baabun illa sudda illa baabu abi bakrin allahu akbar wala illa baabu abi bakrin xam ngeen saxaaba yi dañoo daloon jàkka ji foofu ma waxaale ji sax gis nga am na benn saxaaba bu ñuy wax Xaarisata moom moo ëppale woon ay teere li wër ci jàkka ji gis nga li lay wan ni saxaaba yi koo jël ci moom dinaa wax mbokk yi ci dar saar ma ne gis nga ku séeneen dars bu ñëw rek nga far ci kooku parce que léeg-léeg dañ lay wax ci benn saxaaba loo xam ni kéemtaan la Xaarisata moomu dafa jege woon jàkka ji bu yëgee ne yonent bi takk na soxna rek mu dem dagg comme ñun bu doon Dakar ñu dagg 10/15 waaye bu dee foofu moo gën a mu dagg ab parcelle rek ni yonent bi jëlal fii xam ngeen ne yonent bi amuloon kër de dund na ba faatu amul kër ay néeg la amul ay néeg diw sallallahu alayhi wa sallam ak li ngay baax ak li ngay góorgóorlu am nga kër booba ni tëj ko tijji inna alladina yunaadunaka min warai alxujurat moo lay wax ne ay néeg la amoon néeg Xafsa néeg Sawda néeg Aïcha néeg Umu Kalsum néeg Maymuna néeg Zeynab bint Jahsh Zeynab bint Xuzayma ila axirihi di ko daggal benn bis mu ne yonente bi saa sallam daggal gi ma lay daggal tax moo mën a tutawëy fabal lépp man ma dem tuxu jóge fële laa ilaha illa allah mbokk yi jàkka yonent fi mu taxaw tey ak julli fa ni mu réyee ak tiyaaba ya ca nekk nga xalaat ngóor sa nga xam ni moom moo jëloon suuf sa jox ko mbokk yi loolu jar naa xalaat de jëloon suuf sa jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fabal nga xam ni amut benn werante ci ak sikk sàkka ci ni julli foofa li muy bari ay martaba képp ku fa julli rek am na pourcentage bu ñuy verse ci compte banque Xaarisata mbokk yi ñii xamoon nañ fan jëm de bu fekkee yow xamoo fa nga jëm ñii ñoom xam nañ fan jëm Xaarisata moomu yonente bi ne dama dugg biir àjjana fu mu wëlbati ko rek dégg baatam kooku kan la ñu ne kooku Xaarisata la wala capare tànkam Xaarisata lu muy def fii ma laaj Jibril ni ko waaw kooku kan la mu ne kii da Xaarisata la waaw Xaarisata lu muy def fii mu ne ko fonk way juróom moo ko indi fii fonk way juróom bu jigéen fonk yaayam xoolal yooyu jaamu yàlla mbokk yi kenn ku nekk ci ñun na laaj moom fan la yaayam toll ci moom fan la sa yaay toll ci yow benn waaye daa romb xaritam ci biir tool bi mu gor tàndarma goo xam ni mi ngi meññ ba ñu gëtër te xam nga tàndarma gu meññi ku ne xam na ni ñoom jamono jooju loolu alal la woon waa ji jël jaaseem rek gor garab gi lu ko yow xanaa dangaa dof garab gi ni mu meññee nga di ko gor mu ne ko sama yaay dafa feebar te dafa soxla xolu tàndarma xam nga tàndarma dafa am xol te xol bi day faj garab bi daa am xol te xol bi day faj mu ne ko sama yaay moo feebar soxla xolu tàndarma mu ne ko yow même sa yaay bu soxlaa loolu doo dem gor garab gee wala nga bàyyi bam mu ne ko bu sama yaay ne woon tool bi yëpp la soxla damay gor tàndarma yëpp billahi alayka xoolal yow fan la sa yaay toll fan la sa yaay toll yan service ngay doxal sa yaay lan nga ko nangul ban yëg-yëg nga am ci moom bal sax da ngay gis ñoo xam dañ naan ci saxaaba yi ñii ku ci mosaana lekk jot du nangoo bokk ak yaayam ndax nee na day bañ rek léegi bëtam tege ci ndawal gi mu daal di laal fekk bëtu yaayam tege woon na ci Osman dañuy wax ni boo ko mosaana fekk ci yaayam mu toog da nga naa ko lu la dal Osman da ngaa feebar taya fekk feebaru dara dalu dafa toog ci tegg yaayam mbokk yi lii de mooy njëriñ bi tax ñu jàng dund saxaaba yi de orma ji ñu amoon ci seeni wéyjur ak ji ñu amoon ci yàlla ak bu yonenteem saxaaba yi noonu ñu wëree woon jàkka ji am fa ñu am ay kër ñoom it
ku ne rek ubbi sa buntu jàkkaarloog jàkka ji ci misaal comme ngeen seen jàkka ji ni mel bàyyi diw dëkk fii bàyyi diw dëkk fële bàyyi diw dëkk fële ku nekk rek ubbi sa buntu yonente mu ni seen buntu yii nag ñu yëf yàgg parce que buntu yi mooy da ngay génn sa kër rek dugg ci biir jàkka ji mel ni jàkka ji yoonu tool bi yonente mu ni buntu yëpp laa bëgg ngeen tëj ko ba mu des bu Abubakar kooku kan moom jox nañ ko cër kat buntu yi ñu ubbi ci jàkka ji yëpp laa bëgg ñu jëg dëgmal jàkka ji tëj leen ko ba mu des buntu Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda loolu ay ngëneel benn bis mu ni arhamu ummati bi ummati Abubakrin yonent yàlla bi nee na sama xeet wi ki ci gën a ëpp yërmande ci sama xeet mooy Abubakar keroog bi yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog addinay tukki mboolem ñi fi mas a jaar ci xeet wi yonent bi ni ki gën a yërëm xeet wi koo koy Abubakar wallahi li muy nekk amirul muminin léeg-léeg day bàyyi bu guddi mu jóg yor ay bagage ak lekk wala naan di wër ay màggat di leen ko jox Omar ibn al-Khattab nee na man dama am genn màggat boo xam ni dama ko doon jéem a toppatoo waaye man saa su ma ñëwee rek lu mu teel damay fekk am na ku ko toppatoo defar ko ma yaakaar ni sax xëy na kenn ci soxna yi la benn bis ma ne tey jaral na ma bañ a nelaw kii dinaa ko ronn ba jàpp nee na man daal awma lu dul jékki-jékki rek seen góor gu yollos si ñëw nekkate Abubakar mooy xëy fajar teel baleel meer ba mu set wicc dal di ñëwaat nekkaat nit simple te moo nekkoon amirul muminin nga xam ne moo gën a fort ci kuy am personnalité ci l'islam jamono jooju moo lay wax ni ñenn ñi bi ñu yeggee fenn fi ci mbaax dañuy wàccewaat seen bopp moo tax suñu borom bi leen gën a yëkkati yéen bi nee na wa ashaddukum fi amrillahi Omar ki gën a tar ci def ndiglay suñu borom dafa tar lool muy Omar ibn al-Khattab donte Omar nag nit ñi ni ñu foogee woon ni ñu ko foogee Omar melul noonu déedéet maanaam damay bal jàngalekat war nañ ci bàyyi xel maanaam Omar dafa taroon léeg-léeg dañ koy décrire telle sorte que noo xam ni yow mi toog di déglu Omar sax da nga koy ragal da ngay ragal Omar it moom bokk na ci ñi nga xam ni ñoom la chia yi gën a bañ subhanallah li ñuy wax ci Omar ibn al-Khattab moo tax benn borom xam-xam bu mag dafa wax ju am solo mu ni am na ci jàkka yéen tasalam bu ñu tuddee baabu Omar ibn al-Khattab mu ne ñoom chia yi duñ fa nangoo duggee sax ndax bañ Omar ibn al-Khattab mu ne ko dëgg yàlla moo la màggal nag mu ni gaa yow même faatu nga sax waaye teewut mbañeel gi mi ngi des ci seeni xol ba léegi maanaam gis nga nit ñi gis nga dafa am ñoo xam ni yàlla daf leen a nattu ci alkande la ñuy faatu gis nga kàddu yi yàlla xam ne ni ku koy faral di wax bis buy alku da lay bett ndax saxaaba yi yàlla moo leen peeg moo leen aar moo leen di défendre gis nga Omar ibn al-Khattab nañ koy décrire melul noonu Omar léegi nga ak loo nekk gone boo ko bettoon ñu ko rat sa waay ragalal yàlla mu jooy léegi ci sa kanam kooku kon bokkul ak kin la doon wax lu mu raglu ak ci ni ko nit ñi décrire dafa oyofoon lool ci nit ñi ak gone yeeg ñëpp kon am na côté yoo xamante ni moom la taree woon waaye nekkul comme ni ko nit ñi waxee yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu ni waaye ki ëpp kersa ci xeetu l'islam wi mooy Usmaan ibn Affan moom la yonent bi waxoon ni ko yow malaaka yàlla yi sax dañ la rus allahu akbar al malaika te Jibril jiitu ca yow Mikail ak malaaka yi la ñu kawee yëpp malaaka yi ni ñu fooree nga xam ni la ya'suuna allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yu'maruun malaaka yi ni ñu fooree dañoo rusoon Usmaan ibn Affan yonent bi ni ko man day dama lay rus ndax yàlla ak i malaakam dañ la rus waaye ne ki gën a mën a àtte nag ci xeet wi mooy Ali ibn Abi Talib kon kenn ku ci nekk jox na la nga moom Abi Saïd al-Xudri nee na yonent sallam nee na waa ajana dañuy indi séenante su mooy da ngay gis nga tey fii ni nga toogee boo génnee seen biddiw na mu kawee mais da ngay séen ci àjjana koo xamante ni day kawe mel ni biddiw xam ngeen ne àjjana dara jaar àjjana bul yaakaar ni da ngeen yaakaar ni yàlla nii ñu mel nii rek dañuy jékki-jékki rek mu ñëw sa mbokk loo dugg leen àjjana affaire bi yombewul du noonu de déedéet kenn ku ci nekk la nga liggéey lañ lay fay da nga yaakaar dañuy àgg rek dugg àjjana nii rek acca dugg leen àjjana ñu dugg àjjana kenn ku ci nekk yor sa clé nga tolloog sa waay beet déedéet am na waajoo xamante ni boo koy séentu ci biir àjjana di nga séen bay waaja daanu ginnaaw ndax ni mu kawee yonent bi nee na àjjana noonu la ñuy kaweelee nee na ni ngeen di séentoo biddiw ca kaw noonu la àjjana kawee waaye mu ne boo séentoo Abubakar ak Omar moom ca kaw nga leen di séen
noo ngi ñaan yàlla ci mbaaxam gi yërmandeem bi nga xam ne bu ko defee wàññiwu ko dara te day yëpp la yafalu illa tafaddulan minhu yàlla na yàlla boole ñu ngi dëkk ak ñooñu lu mën a nekk la nag loolu gëm-gëm la da nga koy gëm te di ko ñaan yàlla subhanahu wa taala yonent bi nee na wa ma li ahadin indana yadun illa wa qad kaafa'na amul kenn ku ma mas a defal teraanga lu dul fay naa la defal naa la may loo ba mu des Abubakar muy illa Siddiq ba mu des Abubakar ndax moom defal nañu teraanga joo xam ni xool naa ko xool mënuma koo fay moo tax bàyyi naa ko ak yàlla subhanahu wa taala muy amul kenn koo xam ni jariñu naa ci alalam ndokk yéen fasalam lu muy doy alal kii bëggul woon alal ci dara yàlla mu ne ko bu la neexee xeer yi ba ci léegi ma soppil la ko wurusu ngalam jibril daa ñëw ni ko sa borom yàlla nee na xeer yii montagne yii doj yii île yii soo bëggee léegi yàlla soppi ko mu nekk wurusu ngalam nga tëj ko ci magasin moom ko mu ne ko déedéet dañu jibril léegi loo may wala nga nekk ab yonant nekkub jaam mu ne jibril loo may conseil jibril ni ko nangu la nekk jaam nekk yonant mu ne ko jël naa li ma wax Abubakar mu ni alalam jariñu naa ci te buy wax mooy li yëfi jullit ñi loo xam ne jariñu ma ko ci alalu keneen su ma doon jàpp xarit Abubakar laay jàpp xarit waaye nag yëg leen ni seen soppe bi moom xaritu yàlla mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn bis daa toog ba mu yàgg mu ni gis ngeen liya bët mu ni gis ngeen liya nopp mu ni gis nga ñaar ñii ni ñu amee solo ci bopp noonu la Abubakar ak Omar amee solo ci islam poids bi ñàkkal say nopp nga xool ñàkkal say bët nga xool di nga xam ba xam bopp dana am njariñ bu cay nopp nekkut ba xam bopp dana am njariñ bu ca bët néewul mu ni ñoom ñaar noonu lañ mel benn bis Abi Bakrin Siddiq yonent bi danaan def xam ngeen danaan def dangay wax ku gént ñëwal nettali ma xam ngeen gént lu kéemaane la xëy na li ñu def ci waxtu bari gis nga benn bis Abdullah ibn Omar dafa gént bu kéemaane Abdullah ibn Omar nee na dama tëdd ba guddi naam ma gént gis ñaari malaaka ñëw jàppoo ma di ma tàbbal sawar may di tar ñi koo ko tës di fuddutoo ko yuuxu ba mu yàgg rek benn waay ñëw ni ma cas c'est-à-dire may musal nee na ma yeewu tiit ñi ma koo nettali yéen sax xam nga fajar lañ daan nettali gént yi nee na mu wax ko Xafsa soxna yent bi de magam la woon yent bi daal di koy biñ ko nettalee mu daal di muuñ dafa muuñ waxul dara mu ne ni'ma rajulu Abdullah law kaana yaqumu min al-layl cey Abdullah baax na loolu tey bu ci boole woon julli guddi filim gént daal bu waxul dara ba léegi gis nga doomam mooy nettali nee na ba nim faatoo mësul bàyyi julli guddi ndax tiit ci gént filim gént googu benn waaye nee na dafa gént nee na mu gis benn peesakaay benn balance jóge ca asamaan sa ñëw ba ci suuf si waa ji nee na yonent man loolu laa gént dama gént lu yéeme mu ne ko ay balance laa gént ñu jóge ci asamaan sa ñëw ba ci suuf bin ñëwee ñu jël la yow yonent bi teg la ci kaw balance bi jël Abubakar teg ko ci balance bi nee na yow yaa ko wat yaa ëpp Abubakar mu ni ñu teggi la yow yonent bi teg fee jël Abubakar teg ko fiñ la tegoon jël Omar teg ko fee nee na Abubakar ëppale Omar moo ko wat nee na ñu teggi Omar teg fee jël Ousmane teg déggal ñu teggi Abubakar teg fee jël Omar teg fii jël Ousmane teg fële Omar daal di ëppale Ousmane mu ni balaa ñuy continuer affaire bi rek balance bi ni mes fa yeewu saxaaba yi gis bëti yonent bi commencé di xonq sallallahu alayhi wa sallam firiwut de waxatu dara ba léegi rek ba di xonq cër benn borom xam-xam bu mag bi muy sarx xadis bi dañuy li tax ay bëtam xonq firiwul gént gi ba léegi de waaye gént gi da lay wan ni yonent bi moo gën Abubakar fuuf waaye keneen ku dul Abubakar la gën ku dul Abubakar ku dul Omar la gën nee na li tax yonent bi xonqali de dañoo peese Abubakar moo ko yonent bi peese Abubakar ak Omar peese Omar ak Ousmane yëf yi àggagul balance bi jóg mu ne la yonent bi xonqal bëtam mooy dafa xam ni foofa la buntu fitna yi tàmbalee ndax yëf yi yëggagul rek affaire bi jóg muy foofu la buntu fitna di tàmbalee kon mbokk jullit yi ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu defal ñu tawfiq boole ñu ci ñi nga xamante ni dañuy bëgg Abubakar Siddiq yàlla na yàlla defal ñu ak bëgg saxaaba yëpp te mu nekk lu dëgg suñuy xol te it borom bi boole ñu ma annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa wa sallallahu sallam ala muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain